waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu juróom-ñaar fukkeel bi ak juróom-ñeent muy numéro 79 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jàmbe yi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala ci waxtaan wi weesu ñoo ngi woon ci weeru koor ak yi ci aju ci ay ngëneel koor nag comme que jàngoon nañ ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci woor tuddoon ci ay xadis yu bari nit ki da ko war a tàmmal boppam fexe ba du nekk ne weeru koor rek moo koy boole woor waaye da cee war a góorgóorlu fexe ba di góorgóorlu ci koor yi nga xam ne du koor ak farata moom la ñuy tuddee koor yi ngàtt nga mooy koor yi naafila yooyu kat ab rawante la woor dafa bokk ci mbir yi nga xam ne day tax borom bi tabaraka wa taala gaaw a gërëm jaam bi ndaxte woor yi mboole dafa bari boole na muñ ndax kii woor daa muñ yu bare bari xeetu muñ yépp mi ngi ci woor muñ ci def liñ la digal muñ ci bàyyi yiñ la tere muñ bànneex muñ lu metti yooyu yépp mi ngi ci woor looloo tax tuyaabay woor rëy woor dafay joxe ragal yàlla ndax nit ka nga xam ne dafa dugg ci néegam xiif mar ndox mu sedd guy nekk ci felsideeram te kenn gisu ko ku dul borom bi tabaraka wa taala mu ragal yàlla ba du génnee ci ndox mi naan ànd ak ni xam na ni kenn gisu ko te bu ko defoon it kenn du ko yëg loolu mooy ragal yàlla mooy bàyyi lim la tere même bu ko kenn yëgul def lim la digal même bu ko kenn yëgul kon loolu koor day tax nit ki man ko école la bu mu koy jànge moo tax bokk na ci li tax suñ borom bi tabaraka wa taala farataal weeru koor bi mu koy wax dane la'allakum tattaqun ndax ngeen ragal yàlla kon jaam bi dafa war a góorgóorlu ci tàggat boppam nag ci jaamu yàlla gii ba man ko te ak jaamu yàlla la goo xam ne boo ci xasee tàggat sa bopp day bokk ci jaamu yàlla yi gën a neexa jaamoo yàlla ndax lu tax moom ngistal da ko dul gaaw a dugg parce que nit ñi dañ ko dul xam xanaa lu dul nga di ko wax nit ki mën nay dëkke woor wala boog muy woor lu bare bari te ñim nekkal kenn du ko ci xam
ndax moom jaamu yàlla biir la dëgg la nag bu dee nag masalan kër goo xam ne mbooloo fa nekk te bu ñuy añ ak yooyu dañuy faral di dajaloo booba moom dana jafe ne boobaa fu njaar xam ne danga woor waaye bu dul loolu moom lu jafe xam lay doon lu dul boo ko waxee ndax moom bàyyi lekk la ak naan te loolu boo ne kell kenn mën na cee bañ a xam dara bu ko defee boo ci tàggatee sa bopp dalay sàmmal sa jaamu yàlla ba nga xam nit ñi duñ ko xam nga ci am say tuyaaba normal waaye it nag mu doon loo xam ni bu yawmal qiyaamee borom bi ci boppam moo lay fayal boppam ndax moom li mu wax ci koor mooy nekkul ne benn fukk la ciy fay dane moom maa koy fayal sama bopp kon boo àggee ba yawmal qiyaam ngay door a xam ñaata la ci borom bi teg te ku amul dégg-dégg ci xadis bi da nga yëg ne lam ca teg moo ëpp yami teg ca yeneen jaamu yàlla ya kon nag nit ku ko xas tàmmal sa bopp di ci góorgóorlu yàlla dee la defal tawfiq koo xam ne nag góorgóorlu wu ci te fekk mën na ko amul dara lu ko ci baare loola day dellu rek ci ñàkk tawfiqam léeg-léeg nag nit dana ko bëgg lool te du ko man ndax wér gi yaramam parce que woor moom dafa laaj nit ki nekk ci wér gi yaram gu baax am na ñoo xam ne bu ñu wooree seen tension mën na ci jóge wala mu wàcc ci wala yeneeni feebar yu ñu yor yoo xam ne ëttanul woor boobaa ñooñ nag moom wax dëgg yàlla nañ bay xanaa ñu koy yéene rek waaye nag dana jafe ñu ci mën a course am ñoo xam ne seeni liggéey yu metti moo tax mënuñu ko comme ñi nga xam ne dañuy liggéey ci ay place yu tàng jër wala ñuy liggéey ci ay yanu ay mbir yu diis ak yu mel noonu ñooñ nag wax dëgg yàlla buñ wooree moom weeru farata gi rek daanaka da leen ciy doy ndax bu dul lool rek danañ xaw a gaañ seen bopp ci boole woor ak seen liggéey yu tar yooyu waaye ka nga xam ne moom yooyu yëpp amul benn baaraas daal bu koy baaree wax dëgg yàlla nag war naa mën a jéem a góorgóorlu léegi-léegi nit dana nekk nag ci béréb yu tàng yoo xam ne day naqaree woore xam ngeen ne woor nag nekk xaw a sedd da ciy baax waaye fi nga nekk bu dee dafa tàng jir te fekk amoo ay climatiseur wala ay ventilateur yoo xam ne moo lay upp nga xam ne balaa ngoona daanaka tëdd rek ngay man da ngay jeexal lool yéeg aw coono boo xam ne daanaka sa yaram dutu man dara loola xañ na ku nekk ci béréb yooyu dana jafe nga koy mën a bari lool donte it nag am na ñu nekk ci béréb yooyu te teewul fexe nañ ba tàggat ci seen bopp ba man ko waaye nag li ci am solo mooy moom borom bi moom du togg kenn lu mënul comme daal koo xam ne diis na ci yow moo xam sabab bi tax mu diis ci yow sababu feebar la wala sababu liggéey la wala sababu tàngaayu béréb bi nga nekk la boobaa nag man ngaa seet ci yeneen bunt ya nga rawante ca bu weeru koor ñëwee nga góorgóorlu ci xanaa it ak jéem rek nag yenn fan yi moom bu mu la raw waaye ki nga xam ne yooyu yëpp amu ci moom wax dëgg yàlla koor mën naa doon ci bunt yi nga xam ne ci lay rawee ba faaw ci lay góorgóorlu di ca def loo xam ne bu ëllëgee bu yamul xiyaame mu taseeg moom bokk na ci fan yi nga xam ne sopp nañ ku ko woor mooy bu fekkee ne dangaa woor weeru koor ba pare ci weeru korite wi nga fexe ba woor ci juróom benni fan loolu boo ko defee day mel ne woor nga at mi yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man saama ramadan summa atba'ahu sittan min shawwal kaana ka siyaami dahr nee na koo xam ne dafa woor weeru koor mu daal cay toftal juróom benni fan ci weeru korite nee na dafa mel ne woor na jamono ji yépp mooy at mi yépp daal woor na ko ndax bu dee ne at mu ne mu def ko kon day mel ne dafa dëkkee woor loolu am na beneen xadis bu koy firi mu ne yàlla dafa def tuyaaba yi benn tuyaaba bu ne da koy ful ba muy fukki yoon nee na weer wi kon fukki weer lay doon la koy ful boo wooree wenn weer ful na ko fukki yoon muy fukki weer nee na boo wooree juróom benni fan yi ginnaaw boo wooree loolu mooy at mi parce que juróom benni fan yi fan bu ne bu dee ful nañ ko
loolu day tolloog ñaari weer bu ko defee ñaari weer yooyu boo ko tegee ci fukki weer ya at mi mat na kon loolu lu am solo la fexe daal ba bu weeru koor jeexee rek nga fexe ba gaaw teg ci juróom-benni fan yooyu nag noo ko wooree rek baax na bu la neexee nga tegtale ko toftale ko bu la neexee it nga woor tey bàyyi ba beneen nga wooraat ba keroog muy mat ki nga xam ne nag dafa manquil ci weeru koor nga xam ne dafa am ay bor kooku bu bëggee am nga ni lii day fexe ba gaaw fay bor yooya ndax feeg bor yooya matul loolu mooy lii nii du ko mën a amagul mooy ñu bindal ko ne woor na at mi yëpp ndax weeru koor wa daa manqué la ca manqué fu mu jaar mottali ko ba pare bokk na it ci bis yi nga xam ne sopp nañ lool ku ko woor te ci gën a feddaliku sax mooy bisub arafa dañoo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci woor bisub arafa mu ne dafay far bakkaari année bi passé ak année bi nga xam ne moom lañ nekk maanaam ñaari bakkaar moom lay far ñaari année ci ay bakkaar moom lay far ci beneen xadis mu ne ku woor bisub arafa dañ lay jéggal ab année boo xam ne mi ngi ci kanamam ak année boo xam ne mi ngi ci gannaawam mooy bi nga nekk ak bi passé yépp dañ la koy jéggal beneen ba mu ne ku woor bisub arafa dañ koy jéggal ñaari bakkaaru ñaari année yoo xam ne yu tegtaloo la yu toftaloo la kon bisub arafa bu ñëwee nañ ci góorgóorlu fexe ba di ko woor loolu nag bu dee nekkuñ di aj wa illa kii aj moom la gën mooy mu topp sunna sa la yonent bi defoon ba muy aj te yonent bi ba muy aj wóorul woon bisu arafa bu ko defee mu bañ a woor moom waaye képp ku ajul lay gën mooy nga woor ko fexe it ba sag njaboot daal di koy woor bokk na ci fan yiñ soppi it ku ko woor mooy weeru tamxarit weer woowu buñ ne tamxarit mooy weer wi njëkk ci atum jullit ñi ginnaaw Tabaski weer wi ci topp weer woowu moo gën ci lu ñuy woor ginnaaw weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ni afdalu siyaami ba'da ramadan shahrullahil muharram nee na li gën ci koor ginnaaw weeru koor mooy weeru tamxarit kon foofu bu jotee ku mën a bari looy woor baril ko ci weer woowa am na ca bis boo xam ne dafa feddaliku lool ci ñu woor ko muy bisu fukkeel ba moom la ñuy tudde Ashura mooy bisu tamxarit bi ci boppam bisu fukkeel ba loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko laaj woor bisu tamxarit boobu mu ne dafay far bakkaari année bi weesu kon moom bakkaaru benn année lay far bu dee bisu bu dee bisu arafaat nag moom bakkaaru ñaari année lay far bokk na ci fan yi nga xam ne dañuy sopp it ku ko woor ba tey mooy weeru baraxlu mooy weer wi nga xam ne bu jeexee koor gi dugg si weer woowu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan bari lool lum ci daan woor moom mooy weer wi ëppoon sax lum ci daan woor moo tax suñu yaay Aïcha radiyallahu anha wax ko ne gisuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor aw weer bam des weeru koor musuma koo gisit ci weer woo xam ne lam cay woor dana ëpp la muy woor ca weeru baraxlu daal moom da ko daan woor bu baax a baax loolu sabab ba moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko ne weer woowu dañ ci yëkkati jëf yi ci borom bi jëm di ko yëkkati mu jëm ci yàlla nee na nag dafa bëgg ñu yëkkati jëfam fekk moom mi ngi woor maanaam weer la woo xam ne dañ ci yëkkati jëfi jaam yi nee na dafa bëgg nag bu ñuy yëkkati jëfam fekk mi ngi woor looloo tax mu ko daan baril lu mu daan woor am na beneen xadis boo xam ne
suñu yaay Aïcha dafa wax ne kaana ahabba ash-shuhuri ila allahi ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam an yasuumahu sha'ban summa yasiluhu bi ramadan nee na weer wi nga xam ne moo gënaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu woor ko mooy sha'ban mooy weeru baraxlu nee na daf ko daan jokkale ak weeru koor maanaam da ko daan woor ba nga xam ne day koy woor ba dugg ci weeru koor kon mbokk yi yenn fan la ci fan yi nga xam ne sopp nañ ko woor buñ ñëwaatee ci bind bi ci topp dinañ jëlaat yeneen fan yoo xam ne it sunna la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko woor ba nga xam ne ki bëgg a topp sunna moom yooyu fan yëpp da ci góorgóorlu kem kàttanam ànd ak ne nag buntu woor moom kenn tëju ko bis bu la neex mën nga koo woor ba mu des bisu tabaski ak bisu korite subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk إلى الحساب تأهبي الحشر حق فاخشعي وإلى الحساب تأهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي